gagne numéro 2 Angleterre mo yor ngem lu ñulli mi ngi bok écurie d'or dorat gagne numéro 2 école de lutte Pape Diop bo xolé nak Angleterre mo sout ay cieur gagne ndamala ndamal match la Angleterre sanina xam nga Angleterre mo upp doole way nga ñi rek mëna def Angleterre gagne jaan ñi ngi xex Angleterre mo upp doole Malik gagne doucement ah dor doko ni muy xex ba xol xawa teuf Angleterre mel na ni mo upp doole fouf sax mo upp doole mo ko nek gone gagne jaan ngam dafa bëggon parasito waye mënu nek parce xalé bo am doole taxaw bi champion mënu taw rek dank no ci ay nax ku ne ci ñom ya gi jité sa sanku ndey jor jappal na ñom ñaar ñepp kenn ku ne japp na loxo ndey joram ku ne japp na loxo waaw tax Angleterre door na ku ne ngi door sa morom légi nak matini lay war do ndax ta bi jeexna ku ne am nga ben avertissement def na avertissement yi konté wu mako dafa melni avertissement amul est ce que du nek match din ko du ñënd yokalatul 5 minutes dara amul dañ dañ la ñu jox victoire